maa ngi siyaare suñu bàcc di la siyaare mboolem mbokk yëpp. Texte bii ma tiim nii rek laa bëggoon leeral tuuti ndax jógewu ci man waaye ci ay borom xam la jóge. Ibnu Qudaamata rahimahullah day wax ni wa innama alxilaafu fi ma ida wulida ala gayri firaash. li ko jiitu ñu wax ni ida lam takun almar'atu firaashan li ahadin wa araada zaani istilxaaqa haada alwaladi bihi fa haadihi suuratu maxallu alxilaafi bayna alulamaa. mu ni maam bu fekkee jigéen gi nekkul firaash maanaam nekkul soxnas kenn wala nekkul jaawub kenn ba pare ki jaadoo ak moom bëgg a jur doom ji bëgg a wax ni sama doom la mu ni masala moomu day maxallu xilaaf la maanaam barabu bu wuute la diggante boroom xam-xam yi. kon day mel ni kon ñi doon iddia ijmaa foofu war nañoo diglu bu baax. mu ne qaala ibnu Qudaamata fil Mughni ci juz'u 9 ci page 123 wa innama alxilaafu fi ma ida wulida ala gayri firaash. mu ne wuute gi mi ngi nekk ci bu fekkee xale bi dafa juddu te judduwut ci biir néegub sëy judduwut ci biir loo xam te ni firaash am na fa te mooy néegub sëy wala milku yamin moom jaam. Ibnul Qayyim wax ci Zaadul Ma'aad juz'ul 5 page 381 wa hiya mas'alatun muhimmatun jiddan kama qaala Ibnul Qayyim mu wax ni haadihi mas'alatun jalila ixtalafa ahlul ilmi fiiha. mu ni masala bu màgg mi ngi nii boo xam boroom xam-xam dañ cee wuute. kon mbokk yi doon wax naan wuute gi may indi nii day yombal zina kon nañ ko gëñ boroom xam-xam yi jiitu woon ñëpp tamit. mu ni boroom xam-xam yi wut nañ ci masala bi ci ñaari wax njëkk ji mooy anna ibna zina laa yunsabu ila zani wala idda'aahu wastalhaqahu bihi. mu ni gis bu njëkk bi mooy ni ñuy wax ne doomi njaaloo deesu ko askana ci ki njaaloo ak ndeyam doonte da koo sàkku wax ni may baayam. mu ni loolu nag mooy qawlu aammatil ulamaa min al madaahib al arbaa wa zaahiriyati wa gayrihim. mu ni loolu mooy wax ñi ëpp ci borom xam-xam yi ci borom ngir yi ñeent ngir yi ak zaahiri yoon yi loolu lañ wax. mu ni ci jooju wax nag ci jooju wax ba sukkandikoo kon wala du zina kon moo xam góor la moo xam jigéen la deesul wax ne diw mooy baayam bu fekkee firaash amut waaye ci ndeyam lañ koy askanale. mooy wax njëkk ji. mu ngi wax jooju nag Cheikh Mouhamed ibn Ibrahim moom la fatwa ci ay fatawaam ci juz'u 11 page 146. Cheikh Bun Baaz tamit moom la fatwa ci ay fatawaam 124 28. mu ne lañ na daa'ima tamit ci Makkatal Mukarrama wal Munawwara loolu lañ iftaa ci seen fatwa wax nañ ko ci 387 ci juz'u 20 bu may ñu wax ne as-sahihu min aqwalil ulama anna la yasbutu nasabuhu lil waati illa idha kana wat'u mustanidan ila nikahin sahihin aw fasidin aw nikahi shubhatin aw milki yaminin aw shubhati milki yamin فيثبت نسبه إلى الواطئ ويتوارثان. أما إن كان الوطء زنا فلا يلحق الولد الزاني فلا يلحق الولد الزانية ولا يثبت نسبه إليه ولا ذلك لا يرثه. انتهى. loolu mooy wax njëkk ji. mooy القول الثاني wax ñaareel ji nag أن الزاني إذا استلحق waladahu min az-zina fa innahu yulhaqu bihi. mu ngi wax ñaareel booy njaalookat bi bu fekkee dafa sàkku ni dañ ma jox sama doom su boobaa dañ koy jox. mu ni nag wa hadha qawlu Urwata ibn Zubayr mooy waxi Urwata ibn Zubayr wa Sulayman ibn Yasar wal Hasan al-Basri wa ibn Sirin wa Ibrahim an-Nakha'i wa Ishaq ibn Rahawayh kama naqalahu anhu Ibn Qudamah fi al-Mughni juz'u 9 page 123. noonu la ko nettalee kon samaahatu docteur bi wax ñu indil ko tawsiix bi kon tawsiix baa ngi noonu. واختار هذا القول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله
wa tilmizuhu Ibnul Qayyim rahimahullah. mu ne wax ji nag moom la Ibnu Taymiyya tànn moom Ibnul Qayyim. waxtaarahu aydan min al-mu'asirin ci borom xam yu mujj yi bokk nañ ñi tànn wax ji al-Cheikh Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala kama fi sharh al-mumti' Ibnu Usaymin moom la tànn tamit ci téeram yi wax ash-sharh al-mumti' ci juz'u 12 page 127. wa qad istadalla jumhurul ulama'i ala adami luhuqi waladi zina bizani bi adillatin aqwaha qawlu nabi sallallahu alayhi wa sallam al-waladu lil firash wa lil ahiri al-hadith. muy jumhur xadis bi ñu sukkandiku xadis bi nga xam te ne muttafaq alayhi la. wajhul istidlal mooy Yonent bi alayhi salaam defalut waa ji ab firash, defalut aji njaalo ji tam luut aw xeer la ko jox kéema jox ko firash. waaw lam yaj'al waladan li ghayri al-firash. waaw xale bi nga xam te ni amul ci firash. mu ni wa ilhaaqu waladi zina bi zani ilhaaqun lil waladi bi ghayri al-firash. kon lii ma adilla ñoom si Murtala Njaay ñi nga xam te ne ñoo wax ni laa yulhaq. waaye mu ni wastadalla man qaala bi ilhaaqi ibni zina bihi idha istalhaqahu aydan bi adillatin minha anna walada tifli mutawallidun min maa'ihi fa huwa ibnuhu qadaran wa kawnan. wala yujadu dalilun shar'iyyun sahihun sarihun yamna'u min ilhaaqi nasabihi bihi. mu ni seen dalil bi ci gën a dëgër mooy wala bokk seen adilla xale bi dafa judd ci am ndoxam ci ndoxu waaj la judd kon doomam la ci ndogal suñu borom doomam la tamit ci kawnu. te gisuñu benn dalil sharia boo xam ne bu wér a wér la bu leer nañ ñi nga xam lii rek moo ko tax di wax muy tere ni xale bi nga xam te ni firaash amul woon duñ ko ësale ci baayam. Ibnu Usaymin mu ni al-waladu lizaani wa dhalika li anna al-hukma al-kawniyya al-aan laa yu'aariduhu hukmun shar'iyyun fa kayfa nulghi haadha al-hukma al-kawniyya ma'a annana na'lamu anna haadha al-walada xuliqa min maa'i haadha ar-rajul. mu ni ndax atte bi nga xam te ne mooy atte suñu borom ci azal nii gisuñ benn atte sharia boo xam te ne da koy dàq te ñun xam nañ ci yaqin ni xale bii kat ci ndoxum waa ji la jógee ndax keneen woote wut. mu ni fa ida stalhaqahu wa qaala huwa waladuhu fa huwa lahu. kon saa yoo waxee ne sama doom la dañuy jàpp ne doomam la bu kenn xëccoo wut. wa cheikhul islam ibnu taymiyata wa jamaatun min al ulamaai yulhiquunahu wa yaquluun inna haadha al walada sabata kawnuhu lizaani qadran wa lam yu'aaridhu hukmun shar'iyyun fala nuhmilu al hukma al qadariyya biduni mu'aarid. amma law aaradahu al hukmu al shar'iyyu fa ma'luumun anna al hukma al shar'iyya muqaddamun ala al hukmi al qadari. intaha min fathi dhil jalali ci juz'u 12 page 318. mooy kon mooy li Ibnu Usaymin waxoon léegi rek moom la Cheikh Islam dañoo waxaat. wa amma xadiisu al-waladu lil firaash wa lil aahiri al hajar xadis bi nga xam te ne moom la jumhur sukkandiku ak ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne ñoo may radd ci mbir mi. mu ne xadis boobu nag fa huwa waaridun fi xaali wujudi al firaashi wa mas'alatuna fi xaali adami wujudi al firaash. mu ni xadis bi ci lim saxe atte bi ko yonent bi doon waxe mooy atte boo xam ne lal amoon na la ndax ñii kat dañ doon xëccoo xale bi kii ni sama jaamu baay moo ko jur kii ni sama mag wala sama rakk moo ko jur. yonent bi ñëw daal ni yow mi am firaash yow la ñuy jox xale bi. kon xadis bi kon waxut ci waladu zina boo xam ne amul firaash boo xam ne nekkut juddu ci biir néegu sëy. ki muy wax mooy ki judd ci biir néegu sëy ba pare werante am ci ab jàmbur jógee fële ca bitim néeg ba ni maamam doom ji keneen daan man maamam doom ji ndax ci biir néeg bi la bokk te si man am nañ 6 mois la milku yamin la woon. xadis bi nee ci loolu lay wax. moo tax Ibnu Taymiyya wax ni fa ida lam takun al mar'atu firashan lam yatanaawalhu al xadis. Ibnu Taymiyya nee na bu fekkee ndaw si nekkul woon ab jaam wala soxna nee na xadis bi kenn du ci sukkandiku di wax ci wàllu zina boo xam te ni ab la amu ci. Ibnu Taymiyya moo wax lool ci fatawaam 32-113. faqad xakama bi dalika sallallahu alayhi wa sallam inda tanaazu'i zaani
wa saaxibil firaashi kama dakara ibnul qayyim fi zaadil maad. mu ne yonent bi alayhi salaam atte na loolu ci ñaar ñi doon xuloo muy aji njaaloo ak borom lal ba ñuy xuloo di xëccoo yonent bi alayhi salaam lii la atte woon. noonu la ko ibnul qayyim nettalee ci zaadul maad juzu 5 page 8174. mu ne wa naqala ibnul qayyim rahimahullahu an isxaaq ibni rahawayh annahu awwala qawla nabii sallallahu alayhi wa sallam alwaladu lilfiraash ala annahu xakama bidalika inda tanaazuci zaani wa saaxibi lfiraash. Ibnul Qayyim noonu la ko attee ndax mbir mi ci ab xuloo la woon yonent bi atte lii waaye fii moom xuloo daa amut far xuloo amut firaash amut te yonent bi léegi ci ab xuloo la woon waaye tamit ci ku amul firaash la woon ko am xam te ne dafa nekkoon ci biir néegu sëy wala nekkoon ci biir jàmb nit ki moom. mu ni Ibnu Usaymin mu ni alwaladu lilfiraashi wal aahiri alxajar jumlataani mutalaazimatani fi ma ida kaana indana firaashun wa aahir. ñaari jumla yoo xam te ni ñaar ñi fokk ñu nekk ci jumla bi mooy koo xam te ni borom lal la koo xam ne am njaalookat la bu amul rek bu loolu amul rek nee na xadis bi naam nekkul loo xam ne ñu sukkandikoo la. te mu ni nag wa fi hadihi almasala laa yunaziu zaniya ahadun fi nasabi hada alwalad kenn ñëw di ko xëccoo moom. mu ni wa hada alxadis yadullu ala anna hunaka rajulayni zanin wa saaxibu firaash kullu waxidin minhuma yaddaci anna alwalada lahu saaxibu alfiraash yaqul hada waladi wulida ala firaashi wa zaani yaqul hada waladi xuliqa min maa'i. kii sama doom la ndax ci sama lal la juddu maanaam sama biir néegu sëy kii sama doom la ndax man ci sama ndox la juddu. fa huna nee na su boobaa nag nugallibu jaaniba sharci kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alwaalidu lilfiraash wa lil aahiri alxajar. su boobaa dañuy wax ni sharia wax daal ne ko yow moom la yaa moom xale bi. amma ida kaana zaani laa yunaasicuhu axadun fi dalika yaani zana bimraatin bikrin mathalan aw imraatin laysa laha zawjun wa lam yaddaci axadun hada alwalada wa qaala zaani innahu waladi fa huwa lahu. Ibnu Usaymin nee na waaye bu fekkee njaalookat bi kenn xëccoowut ak moom comme koo xam ne dafa njaaloo ak jànq wala mu njaaloo jigéen koo xam te ni kenn xamu ko jëkkër te kenn ñëwut xëccoo ko moom njaalookat bi ni kii sama doom la nee na boobaa dañuy jàpp ne doomam la. te loolu ci liqaa'ul maftuux liqaa'ul maftuux ci la ko waxee 103-21 ci tarxiimu shaamila. mu ñëwaat ni wa anna hada al qawla tatarattabu alayhi masalixu kathira mu ni wax ji nag li tax mu lëng mooy li tax moom mu lëngal ko mooy ay intérêt yu bari da ci nekk. bi ci njëkk mooy xifzu nasabihi wa adamu diyaa'ihi maanaam sàmm gi ñu sàmm askanu xale bi ak ñàkk ko sànq. ida lam yakun lahu munaazicun wastalxaqahu fa innahu yalxaquhu li annahu waladuhu qadran fa ida kaana waladu la shakka annahu xuliqa min maa'i zaani fa huwa waladuhu qadran wa lam yakun lahu abun sharciyyun yunazi'uhu ala hada fa yulhaqu bihi. qaalu wa hada awlaa min diyaaci nasabi hada alwalidi li annahu ida lam yakun lahu abun daaca nasabuhu wa saara yunsabu ila ummihi. intaha min riyaadi saalihiin min sharxi riyaadi saalihiin. Ibnu Usaymin sharxu riyaadi saalihiin moo wax li nii mu ni bu fekkee waa ji kenn xëccoowut ak moom xale bi ba pare moom wax ni sama doom la man la yàlla dogal mu judd ci sama ndox su boobaa nee na dañuy jàpp ni kon doomam la ndax gisuñ benn bàyyi boo xam te ne charia nee na ko yaay bàyyi waa ji kon moom mi woote kon nañ ko jàpp bàyyam muy loolu moo gën ñu bàyyi xale bi mu bañ a amu askan moo gën ñu bàyyi xale bi mu bañ a am aw askan. loolu mi ngi ci Riyaadu Saalihiin tombe 3 page 115. mu ni wa fi nisbati waladi zina ila abihi taxqiqun li hadihi maslaha mu ni buñ ko wutalee buñ ko waxee ni waa ji mooy bàyyam su boobaa maanaam maslaha bi sharia waxoon ni ku nekk daa war a am bàyyi su boobaa dañuy wax ni kon waa ji am na bàyyi.
mu ni xusuusan anna al walada la zanba lahu mu ni rawat na xale bi am bàkkaar ba pare ñu xañ ko bàyyi ñu bëgg koo xañ bàyyi wala jinaayatan xasalat minhu te gisuñ genn tooñ nga amee ci moom walaw nashaa min duni abin yunsabu ilayhi wa yaxni bi tarbiyatihi wa yuxna bi tarbiyatihi wal infaq alayhi la adda dalika fi lgaalib ila tasharrudihi wa diyaa'ihi wa inxiraafihi wa fasaadihi wa rubbama nashaa xaaqidan ala mujtamacihi mu'ziyan lahu bi anwaaci al-ijraami wal udwaan fiqhu al-usra inda ibni Taymiya tombe 2 page 759 mu wax ni lii nga xam ne moom moo taxoon bokk na ci li taxoon ma doon wax sax ndax li xew ci réewi tubaab bi ak yu mel noonu dañu bari bàyyiwuñ ko xel mu ni askan gi ñu ko askan ci baayam intérêt bu magañ ci ndax moom xale bi amul bakkaar tooñut kenn te bu fekkoon dañ koo bàyyi ci askan yow ma jur ñu ni ko amoo baay bu lay toppatoo ak di la dundal ak di la jàppale su boobaa xale bi mën naa dem ba maanaam sànku nekk ab bandi wala ab vagabond ci mbedd mi di wëreelu jàpp nañ dañ koo tooñ mën naa dem sax ba nekk ko iñaan di lor nit ñi ak yu mel noonu ndax jàpp nañ société bi da koo tooñ mu ni bokk na ci intérêt yi anna fi hada al qawli xassan li zani ala nikaaxi man sana biha wa ixfaafiha wa sitri ahliha wa waladiha nee na bokk na ci loolu tam njëriñ yi maanaam su boobaa dañuy soññ njaalookat bi ci fexe mu takk xale bi nga xam te ne moom la amal doom ak fexe ba sàmm ko ba du tàmmati njaaloo du moyeti yàlla ak suturaal ak njabootam ak ay doomam nee na it wa fiihi xallun li mushkilati haulaai al awlaad an naatijina min az-zina bokk na ci tamit solution la pour solution la ci maanaam dindi problème mu xale yi nga xam te ne nii ñoo jóge ci njaaloo ñu wutal leen solution falaa yash'uruuna bi annahum wulidu fi l-xaraami wa z-zalaam wala wa zulm man bu boobaa duñ sentir ni ñoom kat dañoo judd ci ak tooñ judd ci lu xaraam wala yaxusuuna bil qahri wa zulmi isra ma waqaa alayhim du tax ñu ba maanaam duñ sentir ni dañ leen a tooñ daal ci gàttal daal fa yatanasha'uuna maa ixwaanihim min an-nikaahi saxiixi nash'atan saaliha su boobaa ñu mën a àndaloo seen mbokk yi nga xam te ne ni ci ab sëy bu dagan lañ juddoo mën na nekk ñu yiw di roy ci ñoom wa yantasibuna ila usratin yahummuhum sum'atuha ñu mën a bokk ci askan woo xam ne ci xame boobaa. waxtaan wi moom wax dëgg yàlla foo ko takk ci am solo rek weesu na ko lii moom lu mat di bari la ni ma ko déggee nag nuruwuma ne dañoo toogoon ci plateau ñoom ñëpp wala bu fekkee am na ñu fa toogoon nit am na kàddu ak ibaara yu ma dégg yoo xam ne ñooñe nuru na ne ñoom fekke wuñ kon jataay ba ala kulli xaal li ci am solo rek ñiñ wax ne photo bi diwa nekk nii ay kàddoom ñëw nga xàmmee kàddu gi gis photo bi nga xam ne masala mi ñuy wax masaa'il yi tanaawul ñoom ñëpp ñoo bokk masaa'il yi ku ci nekk itam am ay cëslaay indi ay xam-xam yu leer maa ngi njëkk a déglu ki njëkk a tàmbali muy docteur Khadim Bousso déglu lu bare bare ci waxi ni mu am ay ruq lool xam naa bi ñëwee nag ci xadis boobu moom al waladu lil firaash walil aahiri al xajar ak nim ko sarxo foofu moom xaw nañ fee wuute xëy na daa wax te saraawut kon bu saraawut boo yemee ci lim wax rek mën ngaa ñàkk a d'accord ak moom bu saraa mën nga ko ne waaw kon baax na waaye ci ni mu waxee moom ndax bi mu ne al waladu lil firaash doom moom juróom benn weer yi nga xam ne sëy bi am na ñu bokk ko lal sëy ba bu ca doom amee rek waaja moom lañ koy askanele moom doom ja ndax firaash ba loolu leer na waaye da caa teg ne way njaaloo yi itam kat ñoom itam am nañ firaash kon bu fekkente ne sallallahu alayhi wa sallam daa tudd al firaash ne loolu mooy waral ñu nangu doom
kon léegi bu fekkee way njaaloo yee ñoom itam am nañ firaash kon ñu bëgg caa sukkandiku pour nangu seen ne ñoom it seen doom waaw su boobaa day mel ni kon lil firaash bi amu ci woon solo daa mel ni wutu fu woon dara kon nag li mu wax mooy lam ca war a teg xëy na ci ay leeral da ko caa tegut waaye bu fekkee foofu rek la yam day xaw a am na ku ko eggaleel xadis ba sax nag ne ko walil haahiri alxajar ki nga xam ne gaañ ci la nag moom mu doog a dellu si nangoo daa di koy indi motlib xadis bi mu indee motlib xadis bi it fard na benn su'aal muy al jooju day istigraq jins bi wala alu ahdiya la mu mel ne am na ku ko tontu ci suuf mu ne ko kon daanu ngeen waaye bu dee al istigraq lil jins wala alu ahdiya lu mu ci mën a doon mooy al firaash moom bi ko yonent bi tuddee rek day tamyiz diggante ñaari jins yi diggante ñii ak ñii firaash moo tax seenu sëy li ci juddoo ñu nangu ko ñële nag amuñu firaash moom mi nag def ne ñoom it am nañ firaash xëy na firaash maanawi firaash moom ala kulli xaal du ma ci sori damay wax rek ne kàddu yu lii daal yu am solo la te lu mat di def la ndax bu fekkonte ne dañoo jël mbir yi di ko teg ci ay nas ay nusuus teg ko ci xam-xam bañ koo teg ci mere diw bañ koo teg ci farfarloo di wax ab xam-xam léegi tey ku xamut ni man day daal di noppi tey jariñu waaye bu fekkee ne nag xeetu xuloo la ak diwoo ma neex ak parparloo su boobaa loolu ñëpp a ko man moo tax ñëpp yi wax rek moo tax ñëpp yi wax waaw ala kulli xaal muy ñoom ñi ñëpp wax dëgg mën ngaa gis ne wuute nañ ci ay barab mën nañoo wuute ci ay dëkkuwaay mën nañoo wuute ci ay manahil fi ñuy naane mën nañoo wuute ci ay afkaar waaye teewut ñëpp war a mën a teg lu mel ni bokk waxtaan nga xam ne xam-xam ci li ñuy tënku koo xam ne xam-xam de la berne éliminé la ne la yow mii kat fii moom li nga fi andi nañ ko teg ne ñu daal di ko fay teg te bañ koo teg ci farag yow wala ñàkk farag yow wax dëgg yàlla lii lu am solo la asalaamaaleykum